ndax yow julit bi borom bi def laa sàkk subhanahu wa ta'ala ngir nga nekk di ko jaamu sa dund bi yépp wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun wa'mur ahlaka bis salati wastabir alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu lil muttaqin yow julit bi yow doomu aadama bi sabab buy tax ngay dund ci kaw suuf si mooy jaamu yàlla tabaraka wa ta'ala borom bi indul la ngir ngay uti alal di ko dajale wala uti lekk di ko indil la borom bi subhanahu wa ta'ala def laa sàkk ngir jaamu yàlla kese mooy aaya yi ngeen dégg sànq bal yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam borom bi da koo ne wa'mur ahlaka bis salati wastabir alayha yow Muhammad na nga digle sa njaboot julli nga sax ci yow sa wala bopp dimbale sa njaboot ñu sax ci julli sax ci jaamu yàlla subhanahu wa ta'ala